bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina muhammadin rasulillah sallallahu taala alayhi wa sallam. yéen mbokki téléspectateur ak téléspectatrice yu Malikiya TV fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew ñoo ngi leen di boole nuyoo bu sakkan bi nga xam ne moo gën ci kaw suuf muy asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. di ko nuyu xarit yi ak soppe yi ak ñépp rek ànd ak yéen nag dellu si di sant yàlla bi ñu kàttanalee ñu fekke ba pare tal ci seen émission boobu nga xam ne moom la ñu tuddee Allo Malikiya mu nekk benn mimbar benn tribune de dialogue. tey jii nag ñu indi leen thème boo xam ne sociétal la muy dañu seet na léegi société bi fase dafa bari lool ñu bëgg a toog nag jàngat ko ci gis-gisu lislaam ak aaday réew mi yi nga xam ne daf cee rafet. waaye balaa may sori xam ngeen ne émission bi dama koy ànd ak sama rakk sama xarit muy alxaaji Malick Dieng. alxaaji Malick téléspectateur ak téléspectatrice yu Malikiya TV ñu ngi ci kanam écran bi di la seetaan. Haj Malick ñu ngi lay nuyu di la lalal nag ci sa basin bu rafet bi xaw ma dóom taal la xaw ma giri la ñun dóom taal la ñuy wax ci wolof. Haj Malick bismillah. est-ce que Mouhamadul Mansour Fall al oustaz maa ngi lay nuyu di la fay nuyoo. di nuyu mboolem téléspectateur u Malikiya TV yi ci biir réew mi ak yi ci biti réew. di leen ziyaara di leen baalu xaq di leen baal di ñaan yàlla yàlla nañu yàlla boole jéggal. ñaan yàlla lépp luñ fi wax yàlla na dëppook ngërëmu yàlla. te am nañ ci yaakaar ci darajay sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. al oustaz comme ni nga ko waxee léegi tey thème bi nga indil téléspectateurs yi muy passé. bari gi mu bari ci société bi tabaarakallahu ñu bari nag di toog di ko xaar. ndax dafa nekk loo xam ne dafa lëmbe réew mi fa tabaarakallahu ñu ciy xaar yàlla ni mu ko tërale ni ko sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngale ak ni ko borom xam-xam yi interprété insha allahu taala al oustaz maa ngi lay di wax nag mbasin bi nag moom comme ni nga ko waxee doomu taal la tubaab bay wax giri rek olof di wax doomu taal waaw tabarakallahu waaye moom macha allah doomu taal la jërëjëf Haj Malick xam nga émission bi nit daf fiy jànge lu ne ba ci wolof sax ndax lu bari dëgg la daf ñu réer ba tax na yu ci baree bari boo gisee léegi dérive am muy wàcc yoon wi ñu waroon a jaar wala ànd bi ñu waroon a toog bokk na ci suñu culture dañ ko sori ba ci thème bii ñuy waxtaane sax muy passé ni mu baree ci société bi mooy dañoo wàcc ànd bi nga xam ne ci lañ waroon a toog wolof day wax ne ku wàcc ànd ba nga waroon a toog ànd boo dem rek da nga ca fekk borom kon bu ko defee Haj Malick sans plus tarder dañuy daal di dem rek ànd ñun ñëpp yaa ñu wàccaloon ci terrain bi ak suñu caméraman bu ñaawul bi ñu ànd ak yow ànd ak ñi nga xam ne ñooy téléspectateur ak téléspectatrices yi ñu ànd ñun ñëpp dem seetaani élément bi ñu dem régie kon régie ngeen jox ñu élément bi nga xam ne moom la Haj Malick ñoom demoon defi ñu ànd seetaan ko Haj Malick. bon jigéen ñi dañoo respecté tul seen waajur yi yarawuñu ñu nekkee seen borom kër yi tamit dañu bëgg def seen kilifteefu bopp su ko defee nag loolu du sotti parce que góor ñi tamit bëgg nañu jabar wante nag boo fekkee da ngaa am jëkkër te bu nag sa jëkkër bëggoo mu nekk sa kilifa mu nekk sa kilifa boobu jigéen ñi duñu sëy du yàgg loolu moo tax sëy du yàgg parce que jigéen da nga nangu njilif la comme sunu yaay comme sunu maam yi waaw mais xale yi léegi amuñu éducation jigéen ñi waaw xale yu góor nag bëgg nañu am jabar waaw bon des fois situation sociale dafay jafe parce que am na ñoo xam ni bu ñu amee liggéey itam liggéey ba salaire bi demewul noonu ñuy démerder waaw boo ci tosee nag jigéen boo xam ne dafa bëgg àdduna doo mën a yàgg ak moom. ñun de suñu sëy yi ñu sëyoon parce que man it am naa njaboot dañu toogoon xaar waajur yi tànn lu ñu sax ndax tànn moom amul sax ndax day fekk ñu bëgg waaye dama defe ne sëy yi dafa tënkootul ci lislaam bu fekkee dafa tënku ci lislaam muy base bi rek ñu bàyyi xale yi te di leen wax li lislaam bëgg yaakaar naa ni du toll ci stade bi ngeen di laajtee ndax lu tax mu yàqook lu tax mu am
ak ñàkk a déggal waajur yi ak bàyyi sa doom muy góor di jigéen mu jëlal boppam décision te amul dara loo xam ne da koy gaañ ëllëg te waxoo ko ne lii mooy booy dugg ci sëy nii la ñuy def booy def nii bàyyi ko ci sagoom donc yooyu yëpp mun na indi tamit poser cas ak liberté bu bari aussi en plus man ci loolu laa yaakaar wax dëgg yàlla liberté bi daal yaakaar naa ni moom la ñu privilégié ba nga xam ni xamatuñu valeurs yi nga xam ne sëy moom la aajowoo ak loolu la ko lislaam santaane ñu di ko def. sëy moom li ko lal mooy ku góor ki daa war di muñ ku jigéen ki war a muñ ba pare way jur yi tamit muy way jur ku jigéen ki war naa mën di wax ak doomam léeg-léeg bu doomam defee na ko su dul noonu mu woo ko wax ak moom ñaax ko gën a jàpp ci sëy bi su ko defee sëy bi gën a dëgër waaw ndax jigéen ñi léegi moom boo leen toppee seen sagore da nga def na ko su dul noonu ndax jigéen boo la waxee dara nga mer gis sa bopp loolu mun naa indi leneen mun naa indi tas te su boobaa moom day doon loo xam ne day xaw a yéeme te sëy moom boo demee ba am ak ku jigéen ki doom moom foofu moom muñ moo fa war a nekk waaw di wax jigéen ñi tamit ñu gën a góorgóorlu waaw jàpp seen sëy ndax sëy yombul waaw jamono bi yàqu na yàquwaay boo xamante ni fi ñu toll nii jigéen ñi talatuñ sëy waaw maa ngi jégalu nag ci wax ji waaye dafa di loo xamante ni dafa am waaw man nag li may ñaax sama mbirum góor yi mooy képp ku takkati soxna na nga muñ jàppale ko mu jàppalal ngeen jàppalante. ni ma gisee sëy yu tas yu bari yi léegi maanaam li koy gën a poussé mooy maanaam bañ commencé indi ay la loi de parité góor ak jigéen maanaam ñoo yem tolloo ñoo yem daraja ñoo yem lépp foofu la sëy yi commencé am ay problème parce que man je vois mal que ni sunu maam yeeg sunu mag ñi yar ñu si diine ne maanaam góor mooy kilifa parce que c'est pas hasard ci l'islam ñu ne góor maanaam même bu dee sax dañuy dem bay miraas góor mooy ëppale daanaka loolu du hasard quoi parce que góor yàlla moo ko def kilifa donc toujours kilifa moo war a jiite waaw loolu mënul ñàkk parce que même tabax sax boo demee bay tabax fondement bi dafa war a dëgër. boo yaroo boo tasee ku góor te mu mën lu mu mën am mu def ko ci yow waaye kooku da ngaa war a yaroo kay waaw mais kay ngay daw di daw suba ngoon ku dégg bëccëg pour indi yow boo ñëwee mu mel ne du dara ci yow te jamono bi léegi dafa soppeeku waaw ak li ko gën a indi encore mooy am na ci jigéen yoo xam ne dañuy liggéey aussi ñu ngi liggéey mais léegi mel na daal vie tubaab daal la ñu bëgg ko nekk ci appartement doo say goro doo leen teg ñu dara waaw bu ko defee yooyu ay jafe-jafe la parce que bu njëkk da nga daan sëy ci kër boo xam ne dafa bari famille te ay wujjik yu bare ñooy nekk ci biir kër suñu bàyyi bu njëkk dañu am ñaari jabar ñett ba ñeenti jabar ñu yore kër goo xam ne genre concession la su ko defee foofu la ñuy kiyante di demalante dikkalante su ko defee éducation bi foofu lay amee parce que doomu kër gi ci boppam moom mooy gérer kër gi. ndax sëy jaamu yàlla la te maanaam dafa nekk loo xamante ne góor ki faw mu muñ waaye nag rawatina ku jigéen gi ndax maanaam jigéen tey lu mu la mën a def si ay loo xam ne mën nga xa tàggook moom dafa bari boo muñul dëgg rek maanaam sëy bi mën na fa jaare yàqu daal moo tax muñ gi daal laa gis ak tamit ak waajur yi tamit nañuy bàyyi seen doom yi tamit ñu sëy côté boobu tamit waajur yi am nañ si part waaw. kon waajur yi daal faw ñu bàyyi xale yi ñu sëy. faw ñu bàyyi xale yi ñu sëy ndax da ngay gis ñoo xamante ne tey seen waajur ñooy leen naan tas leen wala seen waajur ñooy ni wax bu ñu demee nu ñuy sëyee loolu mënul nekk boo demee ku góor gi bu nekkee am na nu muy men du nangu loolu bu ko defee sëy bi day daal di tas waaw nañ waajur yi daal nañ bàyyi góor ñi ñuy sëy waaw ba pare bàyyi leen tamit ñuy takk ki nga xam ne moom lañ bëgg waaw ndax sëy du benn fan du ñaari fan pour sëy bi mën a jëm si kanam daal. waaw Hadj Malick kon ñoo ko gisandoo. gis nga ne bi nga wàccee ci terrain bi muy micro trottoir bi. man bi ma tënkee gis naa ne. ñi nga laaj muy juróom. ñoo bokk lu ñu wax daanaka ñett la. kenn ki defa ne li nga xam ne mooy passé bokk na ci li tax mu bari léegi mooy jigéen ñi dañoo nangootul bu ñuy wut boroom kër. wala xale yu góor yi bu ñuy wut soxna Hadj Malick. ñu diisoo ci ak seeni wayjur. xam nga wolof dafay wax ne ku la mag ëpp lay sagar. ëpp lay sagar. ki nga xam ne nag mooy sa wayjur moo xam wu góor la wala wu jigéen. soo demee ba toll ci war a wut soxna. donte da ngaa gis koo bëgg war nga ko ci laaj xalaatam. effectivement naka noonu xale bu jigéen bi. war na laaj xalaatam yaayam ndax yaayam a ko gën a xam lan mooy sëy. am na ku ne loolu bokk na ci facteur. yi nga xam ne moo tax fase bari. am na koo xam ne dafa ne bokk na ci li tax fase bari léegi mooy dañoo muñutul
li wolof di wax tooba saxal wala ma sulli la xam nga tooba Haj Malick tooba déedéet tooba mooy yow mi seetaan Malikia TV bi nga wàqee suuf si moo xam su tooy la nga jël sa gerte muy kemb dugal ko ci biir daal di koy suulaat kon képp koo xam ne da nga dugg néegu sëy il faut que war nga muñ ndax dana tax sëy bi mën a yàgg ndax sëy dañuy wax ne li ñuy ñaan mooy kenn suul morom ma ci ñoom ñaar kon Haj Malick ci gàttal seetaan nga élément bi ànd ak ñun yow soo doon commenté élément bi Haj Malick lan ngay wax fa tabarakallahu al oustaz Mouhamadul Mansour comme ni nga ko waxee rek ñoo demoon jëli élément bi tabarakallahu ànd ak caméraman bi daam waaye gis nañu ne ni nga ko tënkee nag noonu la tëddee ñu bari ci ñi wax boo tënkee wax ji nee nañu léegi njaboot gi tënkootu déglootuñu wayjur yi ci sëy yi léegi ku nekk day demal boppam li ko olof Njaay di waxee lu golo xam bootee doomam noonu la ñuy demee beneen biñ ci constaté tamit mooy nee nañu jigéen ñi sëyatuñu te yàlla tax dañuy seeti waa Haj Malick jigéen ñi ñoo sëyatul wala góor ñi ñoo nangu wala yor wala ñaar yëpp la waaw kay ni ma déggee micro trottoir bi ñoom ñaar ñëpp la waaye bi ci ëpp mooy jigéen ñi te lii ab jigéen a ko wax jigéen ñi ne wax dëgg fa yàlla ay la wen ñun jigéen ñi dañoo sikk sëyatuñ te yàlla tax waaye góor ñi sikk nañ dëgg la góor ñi sikk nañ waaye fa tabarakallahu jigéen ñi nee na ñun nañuy lislaam sante noonu la ñu deful te am na kenn ku ci def benn point bu am solo Mansour xam naa ci sa biir waxtaan di ngi ci ñëw nee na droit de l'homme droit de la femme bi mu duggee ci réew mi ba léegi jigéen ñi sëyatuñ ni ko lislaam santaane loolu muy point bi ci ëpp solo am na góor gu tamit gu ñu wax ne tabarakallahu jigéen ñi nangootuñu am kilifa góor ñi it nangootuñu am kilifa góor ñi ki ñu bëgg la ñu xam mais xamuñu ki ñu war a sëyal jigéen ñi it ki ñu bëgg la ñu xam waaye xamuñu ki ñu war a sëyal loolu daal muy ñaari point yi nga xam ne moo ci ëpp solo ci li nga xamante ne bi ne seeti woon nañ ko waaye sëñ Mansour dafa mel ne ñun ñëpp rek dañuy dellu si waat fekkee l'islam ndax l'islam mooy point bi nga xamante ne bi ne mooy point central bi nga xam ne ak aaday maam yi li ci baax tabarakallahu ginnaaw ba l'islam bu aaday maam yi ñëwee ñoom ñooy point yi nga xamante ne buñ ci delluwaatee rek fa tabarakallahu sëy mënul tas mënul ñàkk ci sëy ndax li fekk sëy mu ngi am tas di am waaye wàññeeku bi nag fa tabarakallahu loolu moo tax boo gisee fuqaha yi ñoom bu ñu bindee takk dañuy daal di bind ca gannaaw ga tas ndax ñoom ñaar ñoo ànd wa da nga wax ñaari baat ci biir am na koo xam ne mi ngi toog ci kanam télé bi da nga wax droit de la femme ak droit de l'enfant maanaam loolu ki nga xam ne moo toog ci kanam télé bi mooy xàq ak yelleef yoo xam ne léegi dafa am yeneeni loi yoo xam ne ay tëralin la ci àdduna bi dañ ko yëkkati jox ko jigéen ñi ba daanaka dafa mel ni dañ leen a yëkkati di leen teg ci kaw góor ñi waxuma loolu mais nuru na ko effectivement ay sañ-sañ yu bees yu ñu leen jox yoo xam ne bari na ca yoo xam ne am na ca yu baax mais am na ca yoo xam ne yii nekkul loo xam ne luy jëriñ jigéen ji la nekkul luy jëriñ xale bi la dañ leen a tinki boyal leen di ko tuddee civilisation wala avancement et cetera yaa xam loo koy tuddee sëñ Mansour nga boole ci tamit ma fàttaliku ko am na ku wax ci ñoom tamit ne moo bi na nga ko firiwaale mbokk yi comme ñun làkku Kocc Barma la ñuy wax mooy parité waaw nee na baatu parité bi mu duggee ci société bi ba léegi gis nañ ne sëy yu bëri déng na ci yéeg noo ci ba tas ci dëgg la tabarakallahu dëgg la baatu parité kon danañ ci ñëw waaye balaa ñuy gën a yàgg rek Haj Malick léegi ki nga xam ne moo toog ci kanam écran Malikia di seetaan lan mooy fase macha allah xam nga fase Haj Malick bi nga xamee ne xale bu góor bi wala ku góor ki rek d'une manière générale dafa bëgg ku jigéen ki wolof dafay wax ne lenn lu nekk dañ koy dox wax ko xam nga dañu dox ba mu sotti ñu takk ko léegi nag takk googu xam nga sëy dafa bokk ci contrat yi nga xam ne dafa sacré maanaam loo xam ne lu rëy la yàlla moo ko digle yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale ko donte l'islam bi muy ñëw fekk na fi sëy mais ni ñu doon sëyee am na ci loo xam ne lu bari jaarul yoon kon l'islam bi mu ñëwee nan la def dafa organiser sëy léegi sëy moomu nga xam ne Haj Malick contrat la boo xam ne dafa sacré biñ ko defee ba noppi ki nga xam ne dafa ñëw fase ak ci ku mën a jóge li tax ñu fase danañ ci ñëw mooy maanaam buumu cofeel buumu mbëggeel buumu kóllëre yooyu yëpp nga xam ne moo takke woon ñaari way dencante yi fase bi mu ñëwee daf koo dagg
kon fase mooy baat bi ngay wax wala acte bi ngay posé ngir jeexal diggante ñaari way sëy moo xam day doon baat boo xam ne bu leer la ñëpp xam ko lu demee ni wàcc naa la ci wolof lu demee ni fase naa la wala mu doon baat boo xam ne il faut ñu woo jëkkër laaj ko yow baat bi nga wax loo ci jublu lu demee ni dafa wax soxnaam ne ko demal toogal seen kër xaar ma boo gisee ku la may guro yëyal wala yaa yore sa cëggal guy yu mel noonu yépp Haj Malick jamono boo xamee ne góor def na ko loolu la ñuy tuddee fase. waaw ma Oustaz Mansour dinaa la ci booleel ñaar nga leeralaale ko lan mooy attewu ki nga xam ne wala ñëwaguñ ci atte yi ndax bokk ci fase la bokk ndax yaa ngi ci toll ci lan mooy fase ndax ci fase la bokk boo fa toogee yaa fa bàyyi sa bopp ak lan mooy différence u fase naa la ak may naa la sa baat ok léegi xam nga Haj Malick bi ñu ñëwee ci lislaam moo xam ci alquran la wala ci sunna dafa am ay vocabulaire ay baat làkk yépp a ko am ni ko làkku arab amee dafa am baat boo xam ne boo ko waxee kenn du laam-laamee ne fase la baatu arab lu mel ni tallaqtuki damay ñëw ci làkk wolof tey wolof bi wax moroomam ne ko wàcc naa la su ko waxee soxnaam loolu ñëpp dañuy xam ne baat bi wàcc lay tekki wala mu ñëw ne ko fase naa la kon dafay nekk loo xam ne fase la ñëpp xam ko mu am baat yoo xam ne nag su fekkente ne tey jëkkër daf koo wax jabar mën naa doon fase mën naa bañ a doon fase loola moo tax bu boobaa dañuy woo ki nga xam ne mooy boroom kër ne ko yow lii nga wax lan nga ci jublu loolu la ñuy tuddee Haj Malick at-talaaq al-kinaa'i mu mel ni baat bi nga wax léegi muy ne ko foofu nga toog boo fa toogee yaa fa bàyyi sa bopp léegi su fekkente ne waa ji dafa am soxna soxna si jóge ci kër gi dem kër yi mbokkam moo xam kër yaayam kër papaam najaayam et cetera waa ji ne ko yow foofu nga toog yaa fi bàyyi sa bopp mbokki ndaw si dañuy woo jëkkër ba mu ñëw ñu ne ko baatu yaa fi bàyyi sa bopp foofu nga toog lan lay tekki loo ci namm su ne man de fase laa ci namm day doon fase su ne man de nammuma ci fase du doon fase loolu moo tax bépp baat boo xam ne wax nga ko rek te leerut borom xam-xam bi daf lay woo ba nga ñëw mu ne la kii loo ci jublu bu dee baat boo xam ne nag ñëpp xam nañ ne lii lay tekki bu boobaa baat ba day doon baatu fase Haj Malick waaw may naa la sa baat ak fase naa la ndax benn la bu fekkente ne fase naa la baat la bu leer xam nañ ko fase lay tekki léegi may naa la sa baat dañuy woo jëkkër ba mu ñëw ñu ne ko waaw may naa la sa baat lan lay tekki loo ci jublu mu ne man de fase laa ci jublu mu doon fase wala mu ne man de jubluwuma ci fase boobu du doon fase tabaarakallah loolu moo tax bépp baat boo xam ne dafa lënt rek jëkkër la ñuy woo mu ñëw ñu laaj ko moom lam wax loolu la ñuy jàpp ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ne woon nahnu natawalla zawahir fa allahu subhanahu wa taala yatawalla al bawatin wa sarair kon ñoon li ci bitti rek loolu la ñuy atte doonte kat bi mu koy wax fase la ci jublu woon waaye biñ ko laajee mu ne moom jubluwu ci fase loola bu boobaa la mu wax ñun moom la ñuy jàpp lam fen nag moom digganteem la ak yàlla moom la borom xam-xam yi di tudde Haj Malick diyaanatan dañ koy bàyyee ak yàlla bu ëllëgee moog yàlla ñoo koy réglé Haj Malick fa tabarakallahu kon Oustaz Mansour yéen téléspectateur u Malikiya TV leeru Maodo bu ngeen dégloo Oustaz Mansour bu baax wax nañu lan mooy fase ci baat yu wuute baat yi nga xam ne miin nañ ko ci suñu biir société fase naa la boo fa toogee yaa fa sa bàyyi sa bopp boo gisee guro yëyal bu ci leer na bu ci leerul dañuy woo borom kër gi laaj ko lan la jublu ci loolu tabarakallahu Mansour bu ñu jógee ci lan mooy fase ñu bëgg a laaj attay fase ci l'islam mooy lan xam nga Haj Malick fase nit ñi wuutee grade yu noonu lay wuutee ñaari way dencante yu nekk muy jëkkër ak jabar dafa am benn étape bu ñu nekk fase mën naa ñëw nekk loo xam ne lii dafa doon lu xaraam mooy ndaw si nga xam ne dafay gis baax l'islam ci yërmandeem ndax boo ko fasee ci muy gis baax bu demee ba baax bi jeex muy soog a tàmbuli aj daw dafay yàgg tooñ googu nag la l'islam di bañ moo tax mu ne la bul fekk muy gis baax di indisposé nga di ko fase fase moom dafa xaraam wala nga bàyyi ko ba mu am doom Haj Malick xoolal sa nawle nga yore ko muy sa soxna mu ëmb juróom-ñeenti weer di guus la ko ca fekk lépp mu am doom setagul nga daal di koy wàcc xoolal jëf ju ñaaw jooju
saa nga dellu ci l'islam mais loolu savoir vivre rek nanguwu ko de parce que boobu dafa xaraam kon bankal sa baaraam yow mi toog ci kanam écran malikiya di seetaan mooy am na foo xam ne fase dafay xaraam mais am na foo xam ne Hajj Malick fase dafay nekk lu war obligation waajib lay nekk waajib lay doon Hajj Malick loolu xam nga kañ lay doon ñaari way dencante yi àgg nañ foo xam ne ñoom ñaar déggootuñu xam nga biñ déggootul ñoom ñaar am na lu alquran waxoon wa in xiftum shiqaaqa baynihima fa ba'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha mu ne woon na nga ko lan na nga ko waar sa soxna bu fekkee da ngaa nekk ak moom wallaati taxaafuuna nushuzahunna fa'iduhunna ki nga xam ne sa soxna la ngeen nekk ba yàgg déggootu leen alquran dafa ne l'islam dafa ne am na benn procédure bu ñuy topp mooy da nga koy woo ba mu ñëw nga taaj ko yow ak moom ci biir néeg nga ne ko man de wax dëgg yàlla musuma laa xamee lu bon man de wax dëgg yàlla bi nekkee man ak yow ba léegi xamewuma la woon nii nga mel léegi jikko ju bees bii jigéen ju baax de man ni ma xamee sa yaay say mbokk ni ñu mën a sëyee sa papa nangam ak nangam yaakaar ji ma amoon ci yow nga waar ko mais Hajj Malick ki ngay waar mu dégg la mooy doon koo xam ne dañu ko yar ci diine dañ ko ci formé macha allah dañ ko ci encadré su ko defee nga waar ko su fekkente ne fa'izuhunna su amee njariñ waar googu mu dellu gannaaw mu jeex su fekkente ne Hajj Malick waar googu amul njariñ nooy def wahjuruhunna da nga leen di tongu bi nag Hajj Malick mooy bu ngeen tëddee ci lal bi yéen ñaar da nga koy wan gannaaw waaye nag waxuñ nga jël sa mer gàddu dem tëdd ca saal ba parce que loolu Hajj Malick dafay tax wuute gi day gën a bari Hajj Malick xoolal tey jigéen bi nga ko fasee dañu ne la bu mu génn kër gi ndax toog allahu akbar lu dul fase moo xam ne fase ñett la parce que kooku day génn waaw mais bu doon benn wala ñaar dañ lay wax bàyyi ko mu ajdawoo ci kër gi alaaji day neex a defar de mais su xasee génn ba nit ñi gis ne jël na ay bagage am te la plupart xam nga suñu askan wi léegi dafay ñéeg moom ndaw si pour dellu si mais su fekkee lépp a ngi ci biir kër gi dafay nekk póotam biir léegi kon tongu na ko mooy tëdd nañ ci lal bi mu won ko gannaaw mais ba tey sottiwul Oustaz Mansour kon xanaa foofu la yàlla di wax ne laa tuxrijuhunna min buyutihinna mu ngi noonu wala yaxrujna mu ngi noonu maanaam góor ñi bu ñu leen génnee ñoom it bu ñu génn moo xam kii addawu la wala dafay addawul wafaat nga xam ne jëkkëram moo faatu su fekkente ne nag waa ji moomul kër gi waaw nga xam ne location la te amul lu mu ko fayee loola bu boobaa nag l'islam daf koy may mu génn kër gi dëgg la waaye bu fekkee moom kër gi bu boobaa dañ koy wax ne ko toogal lu dul nag ndaw si moo toog ba ne man dama xat xam nga suñu société bi ni mu bindoo dëgg la léegi waar na ko amul njariñ tongu na ko amul njariñ wadribuhunna mu léegi nag foofu nag Hajj Malick xam nga tey ni ñuy yaree soxna ak doom jamono bu nekk dafay wuute mooy tey soxna su nekk kenn ku ci nekk yow mi xam nga Mariama lim gën a bëgg xam nga tey loo xam ne boo ko defee jubóog moom dëgg la xam nga tey loo xam ne soo ko defee maa ngi koy nuyu au passage xam nga tey loo xam ne boo ko defee da bànnee xam mu fekk si la ci li nga bëgg méthode yooyu góor ñi dañu war di ko jàng parce que yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ci xadiis Hajj Malick ne xayrukum li ahli wa ana xayrukum li ahli Hajj Malick yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na jigéen ñi wala góor ñi ci gën mooy ñi gën ci seen njaboot te man maa gën ci sama njaboot sa njaboot nag ki ci jiitu mooy sa soxna léegi kon def nañ loolu sottiwul mu ne nañ wut ay délégation ci famille ku góor ki ak famille ku jigéen min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillaha baynahuma waaw yuwaffiqillahu baynahuma su ko defee ñu daal di wut ñaari délégation ci famille ku góor ki famille ku jigéen ki mais Hajj Malick ki nga xam ne day defari day doon ku dëggu day doon koo xam ne yéene ju sell la am loolu il faut que ñu di ko tànn bu ñuy tànn délégation bii dem di defari yàlla nee na suñ ko defee suñu demee su fekkente ne defare rek moo leen tax a jóg nee na buñ demee lépp dana jaar yoon yàlla day dëppale seen mbir waaw suñu defee étape boobu Hajj Malick sottiwul l'islam nag ne bu boobaa nag na fase soo ko ñëw allahu akbar mais même bi fase ñëwee Hajj Malick dafa jàngale moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam nu ñuy fasee moo tax ñuy wax al talaaq as sunni wa talaaq al bidaai fase sunna mooy fase moo xam ne ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam diglee noonu nga fase loolu mooy lan mooy soxna si bi nga koy fase
mi ngi ci ak laab nekkul di indisposé kon waxoon nañ la ne dafa xaraam ngay fase jigéen mu nekk ci indisposé mais passé mi day dog loolu lañ ko xamaale ci póot waaw yow def nga lu xaraam waaye passé mi day dog kon bi muy jàngale fase daf ne da ngay bàyyi ba mu laab nga soog koo fase waaye soo koy passé laab googu bu ci ànd ak moom ndax su fekkente ne dafa laab nga ànd ak moom ci lal fase ko mu wan na ca aw lor idda ja day yàgg dëgg la de wa ulaatul ahmaali ajalahunna an yadaana xamlahunna jigéen bu fekkee dafa ëmb ñu fase ko donte benn fan la am ci ëmb bi am doom rek mooy tax idda ji jeex day dem juróom-ñeenti weer ba ila macha allah donc Haj Malik loolu moo tax ak yow mi seetaan l'islam nag ne injustice boobu coono boobu laay bañ ñu teg ko kon nag loolu bu ko kenn def na nga fase benn yoon fase ci laab bu mu doon laab goo xam ne ànd nga ak moom te bu mënee iddawu ci kër gi bañ a génn kër gi moo ma gënal man l'islam mais xoolal loolu léegi kon mu soog a fase Haj Malik fase mën na ñëw nekk loo xam ne dañ koo sib bu ñu waxee dañ koo sib mooy gënut mooy waa ji dafa toog ak soxnaam bam neex ko rek mu wàcc ko ñu ne ko waa yow lan la def mu ne deful dara man daal maa bëggoon bëggatuma allahu akbar loolu dañ ko sib ndax li tax fase dafay tàqale ñaar ñu bëggante woon dëgg la kóllëre gu amoon ci diggante bi dëgg la yàlla bu ca njaboot am Haj Malik dafay tas day tasaaroo ak léegi si ni yar jafe ak suñ société yi nga xam ne tey li ñuy wax doomu jiit léeg yeneen ak yeneen soo yaroowul ci sa suufu yaay li ci nekk yépp mais Haj Malik fase mun na nekk loo xam ni dañ ko sopp maanaam tey da nga yore sa soxna si nanguwul jullil mu lànk yi ngay sol dafa gàtt mu lànk nanguwul a déglu li nga xam ne yi lislaam daf koy digle loo ko ci wax rek mu lànk bu boobaa dañ koy sopp nga fase ko pasem yar moom la suñ mag ñi daan wax benn pasem yar xoolal vocabulaire boobu suñ mag ñi daan jël mooy benn pase lay doon mais ci laab lay doon ci laab lay nekk mais laab goo xam ne ànduloo ci ak moom dëgg la bu ko defee nag nga def ko pasem yar macha allah bu juróomeel bi Haj Malik pase dana dem ba nekk loo xam ne lii lu dagan la mooy ndaw si daal man mënatuma nekk ak moom bëggatuma ko daal comme soxna est-ce que damaa bëgg a takk keneen donte loolu la it bu ko defee dagan na dëgg la parce que ci loxoom la l'islam teg fase moom góor waaye nag dafa bàyyil jigéen fenêtre muy li ñuy tuddee ñaan baat muy subi ko Haj Malik macha allahu taala kon oustaz bu ma la dégloo bu baax atte passé ci charia lu jiitu muy ñëw am na fu l'islam jaar ak couple bi voilà ay étapes yoo xamante ne bii ne procédure la yoo xamante ne bii ne buñ fa jaaree amaana passé du am mu ngoog donte passé mën naa am dëgg la waaw kon ñu gis ne l'islam li tax mu teg procédure yooyu bëggul passé wala su ko daganal na ko waaye bëgg ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam Haj Malik day wax ci xadis boo xam ne mi ngi ci sunanu abi daawuda ku ko bëgg a seet ci waa daara ji mooy dafa ne abgadul xalaali ila allahi at-talaaq yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yàlla bi nga xamee ne tëral na loi yi am na ci benn article bu ñuy wax fase nee na article boobu la ci gën a bañ waaye munul ñàkk parce que Haj Malik su fekkente ne ñaari way dencante yi suñ leen tàqalewul mën nañoo reyante mën nañu gaañante ak lenn ak lu ne Haj Malik xoolal cas bi nga xam ne moo fi am jamono yi ci réseaux sociaux yi waa jooju nga xam ne dafa rey ay doomam waññeeku rey boppam te pourtant loolu maam Abdul Aziz jooytu na ko ba tey radiallahu anhu mooy jigéen ji nga xam ne da nga ko fase bi nga ko fasee ba noppi ñu dem tribunal yow ñuy jël sa salaire di ko jox moom mu dem jël appartement say njaboot mënatuloo leen a gis benn weer nga leen di gis ci weer wi Haj Malik luwaa yooyu luwaay lan la ay problème lay jur loolu injustice la xam nga ki nga xam ne mun na muñ xaj na mun na muñ loolu mais am na koo xam ne moom munul muñ loolu déedéet mooy àgg di indi yenn yi donte xaru jaaduwul daganul l'islam daf koy tere Haj Malik yëg nga ne maam Cheikhul Haj Malik am na fu mu ko woyee benn xadiis yonent bi daf ne law laa tamanni l mawtu min fiika man'uhu tamannaytu walakinni ilayhi atuubu Cheikh al Haj Malik dafa ne yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam sudul woon li nga wax ne situation lu mu garaaw lu mu metti bul mébét xaru waxuma la nag di ko def allahu akbar mu ne budul woon loolu kon li ma gis ci réew mi ci yàqu diine yàqu jikko kon man jar na xaru wala ma mébat xaru allahu akbar donc kon xaru baaxut déedéet mais nag lu waaye itam il faut que ñu di ko seet
bañ a def favoritisme. am ku ñu yëkkati ci góor ñi teg ci jigéen ñi wala yëkkati jigéen ñi teg ci góor ñi wala jël xale yi teg ci kaw mag ñi loolu itam Haj Malick war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ci bu ñuy tëral luwaay yi. macha allahu taala kon oustaz jërëjëfati. macha allah kon procédure baa ngoog. li xew ci société bi te nga leeral ko nag mu ngoog mbokk itam ñu leen di bàyyiloo xel bu baax a baax. ñeenti xeetu passé yi nga xam ne ni Mouhamadul Mansour al oustaz wax na ko fi juróom. waaw muy passé mu war. passé mu ñu sib. passé mu dagan ak passé moo xam ne tini bii ne jaaduwul. fa tabarakallahu kon yooyu yëpp nañ ko bàyyi xel bu baax. al oustaz bu ñu jugee ci ñaareelu question bi. ñu dem ci ñetteel bi. ñetteel bi mooy lan mooy waral passé. waaw. parce que lan moo koy waral ci góor gi la ci ku jigéen gi la wala lan moo koy waral. xam nga Haj Malick li tax lislaam yoonal fase nit ñëpp nañ ko xam rawatina yow mi toog ci kanam écran Malikia fase bi ko lislaam di yoonal pour solution moo tax mais du pour créer problème. xoolal léegi nga ànd ak ñun yow mi toog ci kanam écran bi procédure bi lislaam teg bala moo yegsi ci fase kon solution moo tax muy wut fase. dëgg la kon lislaam dafa yoonal fase bu ñu demee ba nga xam ne. ñaari way dencante yi àgg nañ foo xam ne mënatuñoo nekk mboolem yi ñu wax yépp def nañ ko waar nañ ko tongu nañ ko koñe nañ ko ci loo xam ne xam nga jigéen ñi léegi mun nga leen a koñe ci natt Alaj Malick dëgg la maanaam man li ma bëgg soo ko deful duma la nattal xaw ma nag yow bokk nga ci ay natt di joxe ay nattam déet mënul ñàkk waaye nag li ma xam mooy jamono jii am na góor ñoo xam ne mun nañu corriger seeni jigéen ci natt dëgg la maa la daan nattal lii daal boo ko defut te moom laa bëgg yàlla terewu ko man dootuma la nattal est-ce que nga def loolu sottiwut ñu ne la wutal délégation ci sa famille wut délégation ci famille ñu wut ko ñu dem sottiwut l'islam nag ne lii wóorut nañu wut pasem yar ñu def ko kon looloo tax l'islam yoonal passé te boo dee gis passé Haj Malick moom mooy solution bi gën su fekkee jaare nañ ko ci ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngalee kon passé solution la mais nekkul problème macha allah ñett Haj Malick passé dafa ñëw fekk lu société bi demandé soxla ko mu ñëw nag fekk si leen ci ndax société yi ci wàllu aada ci wàllu ethnie yooyu yëpp dañ cee wuute te xam nga léegi dëkk bi société bi dañu jaxasoo kenn ku ci nekk da ngay takk fu nekk danañ àgg foo xam ne tension bi ci diggante ñaari way dencante yi su fekkente ne parce que amul lenn lu nekk mun na xew donc kon loolu bokk na ci li tax parce que ñëw waaye parce que dañu ko indi mu nekk solution bi mujj bala ñu koo def ñeent yi ñu la waxoon muy waxtaan ak tongu ak wut délégation ak koñe ko ci loo xam ne bëgg na ko yooyu la ñuy njëkk a def ba pare mais kenn du tàmbalee ci passé kon da nga cay mujjee Haj Malick loolu la arab yi di wax axiru dawa alkayyu mooy ñoom dañu daan wax ne paj bi ci mujj mooy lan mooy ñaas léegi nag axiru dawa mooy opéré mais bu njëkkoon ci arab yi axiru dawa alkayyu la woon kon nekkete fase dafay nekk dernière solution bu ñu demee nag ba mënul ñàkk yonent bi jàngal nañu li nga xam ne moom la ñuy fase Haj Malick kon nag fase mu ngi noonu li tax ñu yoonal ko yow mi toog ci kanam écran Malikia TV nga xam ne solution moo tax l'islam yoonal ko mais créer ay problème taxul l'islam yoonal ko tabarakallahu kon ñii sëy Mouhamadul Mansour bu ñu xoolee bu baax dañuy gis ne foofu passé di am na lu islam procédure yu mu teg comme ni ma ko waxee sànq kon ci biir procédure yooyu ñoom dañu war a gëm ne yàlla tegu leen lu metti déedéet yàlla bëgg na sëy bi dox bëgg na mu marché moo tax mu indi procédure yooyu kon passé dafa ñëw pour defar problème yi dëgg la waaye ñëwul pour tàqale leen mais Haj Malick imaginel buñ ne woon fase amul ñu ne da ngeen di dund ak nu ngeen mën a dunde da ngeen koy dunde mais parce que amul kon problème day am mais kon adduna bi tukki kon adduna tukki kon agressivité yi mën na yokk dëgg la yu mel nii nga tudd cas bu mel ni bi nga tudd léegi mën nga cee am ay santé yàlla ci yàlla musal dëgg la oustaz lan mooy sababu passé lan moo koy waral lan moo koy waral te Alaj Malick bu ko defee bala ñu yegg ci sa question boobu ñu xam ne l'islam dafa ñëw fekk famille mu wutal ko benn mur boo xam ne daf ko ñàkk benn mur boobu dafay protéger famille bi ndax parce que du am xale yi di tasaaroo ñaar ñu bëggante woon taqali ko Haj Malick xam nga ne ak yow mi seetaan Malikia TV famille mooy brique bi nga xam ne moom la ñuy njëkk a teg ci société bi Haj Malick bâtiment bii nga nekk télé bi nekk fi brique bi ñu njëkk a teg muy fondement su baaxul tabax bi du baax déedéet
kon nag société boobu il faut que mu am famille yu baax yu dëgër famille mënul dëgër te ñaari way dencante déggoowuñ loolu moo tax l'islam dafa jël benn mur wërale ko famille boobu ba lépp luy tax mur boobu toj famille bi di tasaaroo xale yi di taxawaalu ci mbedd yi nekk sans domicile fixe loolu l'islam daf koy daw loolu moo tax mu defal ko noonu mu jël nag fase teg ko ngir jeexal diggante boo xam ne dem nañ ba procédure bi yépp utiliser nañ ko te mënuñu koo def waaye nag mu defe ko anam boo xam ne mënuloo gis benn luwaa ci kaw suuf bu ko jege waxuma buy mel ni moom maanaam l'islam ni mu tëralee ñaar ñuy dencante suñu demee ba àgg foo xam ne mënatuñoo ànd ni mu koy jeexalee Haj Malik boo yéegoon ci kaw asamaan wàcc ci kaw suuf dugg ci biir géej gi mënuloo indi benn loi boo xam ne l'islam ni mu ko rafetale noonu la ko rafetale mooy gën a fiable bu l'islam indi mu ngi noonu nga daal di gis tey jamono yi ñu toll da ngay gis moo xam Nations Unies la organisation bu mën a doon kenn ku ci nekk mi ngi wax ba ci suñu réew yi nañu xalaat ay réforme ci wàllu affaire familiale soo demee ci code familial mais lan la indi loo xam ne comme solution la pour nga mun ci teg ci sa baaraam ba passé nii mu baree suñ jamono yii doonut loo xam ne dana ko baree dafay mujj nekk rek ñun kenn xamut lu ñu doon du ñu yàpp du ñu jën l'islam bu ñëwee ñu rejeté ko bu ñuy togg ay loi dañuy dem jële ko ci ay askan yoo xam ne suñ culture bokkut suñuy aada bokkul nga ñëw nag bëgg koo këpp ci askan woo xam ne dafa am ay aada yu baax muy jom muy kersa muy mbañ rus et cetera il faut que itam ñooñu nga xam ne ñooy législateurs yi Haj Malik jamono yu ñuy bind ci code de la famille ñuy bàyyi xel li nga xam ne mooy aaday réew bi ñuy bàyyi xel diine yi nga xam ne moo nekk ci réew mi ñu bañ rek buñ demee bitim réew lu ne ñu jëggaani ko fa muy code de la famille bu feneen ñu jël ko indil ñu këppal ñu ko loolu itam Haj Malik dana tax passé mi di gën bari macha allah léegi nag ci sa question bi nga laaj muy lan moo tax fase di bari lan mooy sabab yi sababu fase yi waaw lan moo tax muy bari léegi Haj Malik boo xoolee ak yow mi nga xam ne yaa toog ci kanam écran bi di seetaan fase li tax mu bari na ay sabab ay cause li koy waral bari na dañu bëgg a wax ne yow mi toog ci kanam télé bi nga xam ne fase yi koy waral bari na Haj Malik bankal sa baaraam ak ki toog ci kanam écran am na ci boo xam ne ci wàllu jikko lay dellu ak diine mbaa xam nga ne boobu mooy bi ci ëpp importance ok ki nga xam ne du sàmmoonteeg lu yàlla wax lu yonent bi wax wala keneen ci nekk ci beneen diine bi du sàmmoonteeg li nga xam ne moom la diine mu wax loolu bokk na ci liy tax fase bari bi ci topp Haj Malik mooy ci biir reportage bi gis nañ ko su fekkente ne yaa ngi tànn partenaire muy soxna wala borom kër dafa am ay critères ñun xam nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam tegaloon nañu kat nee na woon mun nga xool jigéen taaram yéem la nga takk ko mu ne waaye taar day jeex baax na nag wala nga xool ko mu bokk ci famille boo xam ne famille bu ñuy tiitaroo la nga takk ko loolu baax na wala nga seet ko mu am alal xam nga Haj Malik léegi bari na ci gars yi ñoo xam ne loolu la ñuy wër fuñ noppaloo dañ naan luñ takk cas social parce que soo nekkee cas social takk cas social muy ñaari cas sociaux day metti dafay daal di metti comme da nga koy tuddee cas sociaux au carré wala loo koy tuddee donc su fekkente ne loolu am na ñu ne la nag booy takk yonent bi ne la bi ci gën mooy diine moo tax mu ne fasfar bi daati diini taribat yadaaka mais Haj Malik kan nga gis léegi muy takk di ko góor ki di xool naan xale bu jigéen bi may takk ndax am na diine ndax yar nañ ko ci diine ba bu ëllëgee suñu amee fu ñu réeroo su ma ko toogee ne ko yàlla nee na yonent bi nee na mu déglu ma mais day am koo xam ne Alex Carrel la jàng Nietzsche la jàng Kant la jàng ñooñu la jàng bu ko defee nag boo leen indi ak ñoom Voltaire soo indee ku mel noonu nag mooy indi li ngay wax soo waxee mu ne la parité bu ko defee nag pour ngeen juboo yéen ñaar du yomb yaa ngi waxee ci benn côté moom mu di la dégg ci beneen côté dëgg la kon loolu bokk na ci liy tax passé bari ci benn côté suul ixtiyaar muy ni ngay tànne baaxul xam nga ci biir reportage bi am na ku wax ne xale yi léegi du ñu laaj seen papa du ñu laaj seen yaay dëgg la su dee xale bu jigéen bi day xëy rek
indi benn yërmi xàll. lu yërmi xàll am yërmi xàll mooy ñaari xale bu góor boo xam ne day ànd ak ay moroomam. mais nawloowuñ ko. su ñuy dem sax di seeti ay xale yu jigéen dañ koy nëbbatu. su ko defee nag su génnee du xam fuñ jaar day wut torche muy làmp di niit seen tànk xam nga aw xàll. mooy mbedd mu mag. day niit seen tànk yi ba xam fu mu jaar. ku mel noonu la xale bu jigéen bi jékki rek indil ko yaayam wala papaam. est-ce que. xale bu góor bi noonu lay def day xëy rek indil xale bu jigéen yaayam wala papaam. est-ce que. ci téléphone lañ xamante ci internet bi wala ci nangam ak nangam. loolu boo ko takkee noonu dana waral fase day bari. macha allah. bi ci topp Haj Malick mooy dañu joxul gëdd famille. xam nga tey boo xamee ne yow soo takkee soxna daal di ngeen di doon famille. ngeen am doom famille ba gën a dëgër. kon famille boobu lépp lu koy tas da nga war a xam ne lii famille la. dafa am importance. lu sacré la. loolu ñàkk a jox gëdd gi nga ko ñàkk a jox gëdd dafay tax fase di bari. bu ko defee nga xam ne famille dafa nekk lu sacré. te muy brique bi njëkk. bi ñuy teg pour tabax la société. bokk na ci li koy waral. mooy léegi su fekkee da ngay sëy Haj Malick. te yow nunguloo sonn moo xam ku góor ki la wala ku jigéen ki. sëy ku ko def da nga sonn. parce que bi ngay nekk doom ak bi ngay nekk jëkkër. ñaari étapes yooyu mënul bokk. déedéet. bi ngay nekk doom ak bi ngay nekk jabar. ñaari étapes yooyu mënuñu nekk. déedéet. te da nga bëgg a tuxoo ci étape boobu nekk baay. kee tuxoo fa nekk yaay. kon nag rôle yooyu ngeen war a jouer. soo bëggee jàpp ne yow ki nga doonoon nga doon. nanguwuloo muñ nanguwuloo sonn. loola itam dafay doy waar. dëgg la mais Haj Malick bokk na ci. xam nga bu njëkk liñ daan wax kër gu mag. soo takkee sa soxna da nga koy indi ci kër gu mag. muy fi sa papa nekk ak sa yaay. waaw nga dëkk fa ak ñoom. donte am nga kër. yow mi nga xam ne yaay góor ngay jàng ci sa papa nu ñuy yore soxna. xale bu jigéen bi di jàng ci sa yaay nan la ñuy sëyee. dëgg la. nga xam ne kër gi dañuy togg lu bari moom day ñeme coona daf ciy formé wu. te pourtant boo demee kër gam jóge ay ñaari nit lañ daan toggal. wallaay ay ñetti nit. léegi-léegi sax ñu def omelette. mu ngi noonu. waaw. kër gam jóge boo demee mën naa am. moom 9h la daan yeewu. mais kër gii tey fii ku fi ne da ngay yeewu fajar. dañ ko ciy formé. formé ko ne ko fii dañuy bokk. waaye su fekkee xale bi ngay wax ak moom baat bi nga njëkk a wax mu ne laa man du ma dem kër gu mag. appartement nga may wutal. est-ce que. léegi yéen ñaar ñi nga xam ne kenn xamu ci sëy muy ku góor ki ak ku jigéen ki su ngeen bokkee dëkk ci appartement su problème amee kan moo koy réglé. xaw ma ko de. su doon ci biir kër gi nag. bala moo dem fenn paa bi réglé ko. wala mère bi réglé ko. bu ko defee Haj Malick yooyu boobu benn la mooy al aamil al xuluqi. effectivement. mais Haj Malick ak yow mi seetaan am na boo xam ne mi ngi dellu ci wàllu. économique. xam nga conjoncture mondiale bi. waaw. ni mu demee léegi affaire yi dafa metti xam nga tey Haj Malick célibataire bi nga xam ne lu mu am ci boppam lay def. xëy takk soxna. yàlla bu nag bi ngay takk soxna nga dajeeg ñoo xam ne daanaka li nga yoroon lépp laaj nañ la ko nga def ko ca ngoro ko céetal ba céet gi raagal xam nga ko de. mooy raaf. raagal mooy bu ñu demee ba nga xam ne fani céet gi jeex na. léegi réalité bi ñëw na. bu fekkee la nga yoroon lépp def nga ko ca yow da nga yomba jot. dëgg la de. su ko defee loolu itam ñu bàyyi ci xel bu baax ci wàllu économique bokk na ci lii tax. fase bari. dëgg la. bi ci topp mooy góor gi mun na am bi mu takkee ba pare loxoom jotul gannaawam lool. dëgg la day am. te ndaw si dafa am ay soxla. yàlla bu mu am ay doom. dafa am ay soxla. loolu itam dafay waral fase bari. su fekkente ne góor gu nanguwul a def affronter dépense yooyu. jéem ko lijjanti. lam ca man mu indi ko am na jigéen ñoo xam ne mënuñu muñ loolu. dañuy daan loolu dafay indi. fase yàlla bu ci ay doom topp ay ordonnance ay nangam ak nangam nga war ko yenu waaye bokk na ci Haj Malick lii bëril fase góor goo xam ne yàlla da koo mënee gan. góor gu yàlla mënee gan. waaw ak yow mi seetaan Malikia TV. xam nga ki nga xam ne bu takkee tey soxna bu ko fasee bu subaa mën naa takk keneen. kooku paseem day bari. mais Haj Malick ki nga xam ne laata moo takk wala mu gis ku ko bëgg daj na lu ne. bala moo fase dana ko waaj. dëgg la. kon bokk na ci lii tax pase bari. ku mën boppam. dëgg la. nga xam ne bu wëccee tey. bu ëllëgee mu takk keneen. dëgg la.
bokk na ci liy tax passé bari Haj Malick bëgg a libre dëgg la xam nga tey jigéen ji nga xam ne day sëy am xarit boo xam ne sëyut nga xam ne célibataire la ñu daje di waxtaan yow yaa ngi ci sëy bi loolu de yaa ci nekk ba léegi yaa ko tal man de maa moom sama bopp Haj Malick bu fekkee da nga gis góor goo xam ne nangu naa jëlal jigéen appartement di ko fayal ak loolu ak loolu léegi loolu nan lay def kooku du dem di dugg ci néegu sëy te itam Haj Malick bu fekkente ne tey ki takk soxna lim mën a am ki takkul soxna mën na ko am gars yi duñ takk dañuy wàcc rek wallaahi lazim su ko defee loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax xam naa yi nga xam ne facteur lañ Haj Malick bari lool nga xam ne dafay waral yooyu waaw dëgg la Mouhamadul Mansour tabarakallahu xam naa yi nga ci wax yi nga ci préparé yëpp sax mënu koo wax déedéet yi koy waral yëpp waaye tamit ñu jàpp ci ñaar yu am solo dañuy jël benn bi def ko maanaam diine ak jikko dëgg la benn mënul dem bàyyi moromam non non bokk na ci li tax passé bari dëgg la beneen bi tamit wàllu famille sacré bi mu sacré am solo bi mu am solo ci biir société bi te duñ ko bàyyi xel lool beneen bi wàllu économique te ci nga doon daanelee ca kàddu dëgg la waaye Mansour ma jox la benn anecdote boo xam ne daf ñu dal 2019 wala 2018 dañu ànd ak maag sama benn xarit al oustaz ñu dugg tribunal weeru koor waaw seetaan jugement yi jour passé yi mu tombeek talaata ñuy seetaan 9h ba 16h waaw parce que yi bari loolu daa presque dossiers yi kenn xamul lu mu toll ñu pare dugg ci benn avocat di waxtaan ak moom waaw ne ko waaw ki ma àndal posé ko question ne ko maître lan mooy waral passé yi lan mooy problème bi yéen ñiy jugé mu ne ko ñaar mu ne ko jigéen ñi sëyeetuñu waaw góor ñi yor dañuy fen ngeen baal ma ci kàddu gi góor ñi waxtuñu dëgg jigéen ñi jigéen ñi sëyeetuñu mu ne ko ñaari causes yi mu ne ko diggante fin 2018 ak 2017 1330 mariage moo am département bu Dakar xoolal loolu 1330 mariage waaw mu ne ko 1030 mariage yëpp mu ngi ci taabal ci mu des lan boo paree yow mi seetaan nga def calcul bi waaw nee ko 1030 yëpp dog na yii mu ngi déng yii mu ngi nekk ci diggante dund ak dee 1300 moo nekkoon 33 1333 loolu waaw 1333 1003 yëpp jeex na 30 mariage moo nekk yu fictif yow mi seetaan Malikia TV xoolal boobu statistique waaw boo baree nga dem def calcul boobu waaw nee na li koy waral yëpp mooy jigéen ñi sëyatuñu góor ñi dañuy wax lu dul dëgg jigéen ñi dëgg la muy ñaari point yu am solo kon yooyu tamit bokk na ci li tax passé bari dëgg la tabaarakallaahu sëñ Mansour góor guy fen xam nga comme li ñu doon wax comme Haj Malick jërëjëf maanaam liy waral fase mën na jóge ci bitti du doon ñaari way dencanti Abdourahmane moom loolu moo nag kon Mansour nga duggalaale ci loolu moo doon sama 4e question ndax lii waral passé mën naa jóge ci biti te du concerne ñaari way dencante dëgg la mu ngoog léegi kii toog di seetaan Malikia TV moo xam ne buñ ne ci bitti mooy environnement bi baay ci la yaay ci la Seyduna Aboubacar bi nga xam xaritu yonent bi alayhi salaatu wasalaam radiyallahu anhu dafa amoon doom ju ñuy wax Abdourahmane Abdourahmane dafa takk soxna suñuy wax Aatika alaaji daf koo bëgg ba gëmewu ko dem na ba daanaka liggéeyam yàqu ndax soxna si ci kër gi lay toog mu romb loolu dem na ba daanaka bu ñu jullee ci àjjuma dootul julli ji toog ci kër gi doomi Seydina Aboubacar laa lay wax yow mi toog de waaw Seydina Aboubacar julli ji ba wàññeeku àjjuma ñëw fekk muy wayal soxna si moom Abdourahmane di wayal soxna si papaam Aboubacar ne ko waaw yow nit ñi julli ji nañ ba ñëw nga nekk fii di wayal sa soxna si tax na dematuloo julli ji liggéeyatoo xanaa toog rek kii daal li ma gis mooy da nga koy wàcc xam nga ñoom dañu déggaloon seeni wayjur dëgg la mu daal di wàcc soxna sa waaye ba mu ko wàccee ba pare dafa bind ne falam ara misli tallaqal yawma mislaha wala misluha fi gayri shay'in yutlaq mu ne waaw ku deful dara luñ la waxee nga fase ko dëgg yàlla ku deful dara kon waaw fase mun na jóge ci bitti lay jóge te xam nga ñun suñ société yi dafay société yoo xam ne mi ngi wàññeeku sax dañu nekk autoritaire paa bi mun na ñëw ne la kii maa ngi moom dootuñ bokk kër gi xam nga léegi sax bi nga xamee ne doom yi mun nañu luye ji wala ñu am yeneen kër mais bu njëkk xel xalaatu toon xale bu góor naan damay génn wuti feneen dëgg paa bi def naan la da ngay kii da nga koy génne da nga koy wàcc wala nga ànd ak moom génn effectivement alxasan imaamu doomu imaamu aliyun wax nañ ne wàcc na juróom-ñeent fukki jigéen juróom-ñeent fukk papaam di sayduna aliyun yow mi seetaan imaamu Hassan doomi imaamu Alin wàcc na juróom-ñeent fukki jigéen boo demee ci téere bu ñuy wax Masharikul Anwar ci page 169 bala ngay defaree li ñuy wax dañ koy wax noonu
imaamu Ali dafa ñëw ba Kuufa Alaaji Maalik mu ne leen yaa ahla Kuufa laa tuzawwiju alxasan fa innahu rajulun mitlaaq. est-ce que mu ne leen xasan bu leen ko may soxna ndax moom kum takk wàcc ko. benn waay bu dëkk xam daan ne ko lanu zawwijannahu fa maa radiya amsak wa maa kariha tallaq. jeex na. benn waay ne ko ñun danañ ko may de kum bëgg téye kum bëggul wàcc. mu jeex tàkk. kon ndekete fase mun na jóge ci bitti du jóge ci ki nga xam ne mooy ku góor ki. est-ce que wala mooy ku jigéen ki. macha allah moom fase na lu mat juróom-ñeent fukki jigéen. am na ku ñuy wax Walid ibnu Yazid. dafa am soxna suñuy wax Suada. daf ko wàcc. fekk moom mi ngi am benn jaam bu jigéen. jaam bu jigéen bi xëy di dox rek ba dugg ca kër soxna si mu wàcc. daal di ñibbi si daal di ñëw daal ka sa soxna sa de gis naa ko. mu ne ko kon goreel naa la. ndem kooko yaa ko teg sa ñaari bët. loolu moo tax xaj la ilaha illallah. looloo waral passé mi. déedéet daf koo fase. xam nga mooy wàcc te doyaloo ca. te doyaloo ca. wàcc te doyaloo ca. dafa wàcc soxna si ndax am na. te doyalu ca jaamam bi teg na ko bët. déedéet dafa wàcc soxna si. waaw. soxna si dem seen kër. waaw. moom nag doyalut ci soxna si. waaw. jaam bi am benn bis rek am lu muy dox ci dëkk bi ba dem ci kër soxna sa daal di koy nuyu gis ko daal di doon ko sa soxna sa nga tàggoo di gis naa ko mu ne ko yow mu ne waaw mu ne ko goreel naa la ndéem yow yaa dem ba teg ko sa ñaari bët. est-ce que. mooy wàcc te doyaloo. te doyaloo. loolu moo tax nag nit ki bala moo fase na seetaat bala moo fase calculer. xanaa loolu kon dina méngoog majnuunu Layla ba. mu ngoog. bu ko defee bokk na ci liy waral fase yi. am na lu ngeen doon tuddee théâtre Kumba Ndar Samba Ndar. Samba Ndar dëgg la. Kumba Ndar Samba Ndar. mooy boroom dërëm ak dërëm ñooy def. léeg-léeg nga gis xale yu góor yi koo xam ne da ngay dem louer oto. dem louer ay yére. ñëw gaare ko ci buntu xale bu jigéen bi day dellu si ci loolu nga doon wax ne maître da doon wax ne dañuy fen. waaw koy góor ñi moom bëri na ci ñoo xam ne moom ñu jéggal ma ci ñi ma ko sañ a wax. wax lu amul moom daf leen a yomb lool. loolu ñu bàyyi ci surtout booy labat. waaw am na nag benn waykat bu siiw boo xam ne génne na ay kii xaw ma jot nga ci am déet wala jot nga dégg résumé bi. ñuy wax ne day wax jigéen di naan gàgganti ko. gàgganti ko waaw egseegul ci man. maanaam soxna si na gàgganti borom këram. mais Hadj Malick ku la rawul mënu laa gàgganti. déedéet ku la rawul mënu laa jàngal. déedéet ku la ëppale ku la tanewul mënu laa dimbale. ku la gënul mënu laa defar. déedéet xaj na ci kanam tuuti da nga ko déglu muy gàgganti ko. est-ce que. dégg nga naka noonu ku ñuy wax Qays. dafa fase soxnaam. papaam moo ne ko da nga koy wàcc. mooy li ñuy wax paa bi mun na ñëw wala yaay ji. ne la da nga koy wàcc. mu daal di koy wàcc bi mu ko wàccee nag ñëw naan tu kannifu nil wushaatu fa asaajuni fa yàlla naasi lil wushaai almutaai mu ne soxna su la deful dara ay rambaaj ñëw di wax ba ne. bëggoon gi ne naa ko wàcc. su ko defee loolu ñu bàyyi ci xel. bu baax Muxiira ibnu Soxba Haj Malik ku mënoon a fase la. kon mooy wane ne ndekete wàcc gu bari gi du doon lay nag. déedéet. jamonoy saxaaba ya ba ci suñ jamono yii. du doon lay. fase bari na. waaye nag du doon lay nga ne ci jamonoy saxaaba yi. amoon na ñoo xam ne dañ daan wàcc. gis nga Muxiira ibnu Soxba dafa yore ñeenti soxna. xëy daal leen di rangale yow mi seetaan. daal ne leen yéen ñii de ñu rafet jikko ngeen. ñu gudd ay doq ngeen Haj Malik xam nga ne doq gu siggi. ci jigéen ci taar la bokk. dëgg la. su amee ndombay baat. rawatina ca lay dàqe. buñ ca takkee chaîne dafay rafet. loolu may naa ko jigéen ñi. est-ce que. mu xëy am ñeenti soxna moom Muxiira ibnu Soxba. est-ce que. rangale ñeenti soxna yi ne leen yéen de jikko yu rafet ngeen yore ñu ne ko waaw mu ne seen doq yi itam day doq yu siggi la. loolu mooy lan mooy ñu rafet ngeen ñu ne waaw. mu ne waaye yéen ñeent ñëpp wàcc naa leen. est-ce que. benn jataay mu ragale ñeenti soxna moom Muxiira ibnu Soxba wàcc leen. tagg leen ba noppi wàcc leen. te tagg leen ba noppi wàcc leen. waaye nag loolu itam du nekk. benn lay. loolu ku koy seet mi ngi ci an-Nujuumu Zaahira ci page 141. Muxiira moomu moo xëy fekk soxnaam yor cure-dent di sécrété wu. mu ne ko wàcc naa la. est-ce que. Muxiira mi yaramam tàng na di. ñaara maanaam. waaw mu ne ko lu tax. mu ne ko bu fekkee bi nga xëyee ak léegi da nga fee lekk da ngaa foqale. su fekkente ne dafa am lu fanaanoon ci sa bëñ yi ba heure bii nga di ko soog a dindi da ngaa salte. ñaar yooyu bu mu ci doon wàcc naa la. est-ce que kon Muxiira nekkoon na koo xam ne. dafa doon koo xam ne ku mënoon a wàcc la. naka noonu ku ñuy wax Wafa wala Zulfa.
dafa nekkoon alaaji jigéen ju rafet ci Medina bëri na góor ñum daan fitnaal ndax dafa rafet ndeysaan nag mu daal di koy wacc bi mu ko waccee nag te doyalu ci naan laa barakallahu fii daarin adatta biha est-ce que talaaqu zulfa min daarin wa min baladin est-ce que gis nga zulfa moomu borom këram nee na kër gi nga xam ne sama soxna si ma wàcc fa lay addewoo yàlla bu fa barke wàcc est-ce que ndax wàcc na ko te doyalu ci ci xam nga fu mujj moom mujj na buy compter dootul wax 3 day wax 1 2 4 jëm kaw ndax ñetteel ba ndax ñetteel bi est-ce que loolu nag moo tax képp koo xam ne kii itam yaa ngi fase donte mënul ñàkk da ngay xool procédure yi l'islam teg bu ko defee nag bala ngaa yegsi ci passé te boo ci yegsee nga def ko ni ko l'islam diglee Haj Malick dañuy wax ne liñ amoon ci temps bi mi ngi bëgg a jeex macha allah mais dañuy dig suñ téléspectateur ak téléspectatrices yi ne émission bi am na suite dañ koy continuer insha allahu taala na ngeen ñu xaar danaa leen indil fukki jigéen ak juróom-ñaar yoo xam ne kuy takk Haj Malick soxna na nga leen fi romb fukki jigéen ak juróom-ñaar yoo xam ne kuy takk soxna na nga leen fi romb buñ jógee ci loolu nag indi yan solution la l'islam proposé ak yi ñu jëlee ci askan wi pour mu mën a nekk solution pour wàññi li nga xam ne mooy passé mi ni mu baree comme famille yi ni mu tase ba tax société bi gis nga ni mu bindoo léegi Haj Malick macha allah léegi say téléspectateur ak ngoog say téléspectateur ak téléspectatrice est-ce que léegi lan nga leen di tàggoo Haj Malick macha allahu taala al oustaz Mouhamadul Mansour jazakallahu anna xeyral jazaay bu ko defee téléspectateur u Malikia TV yi ci biir réew mi yi ci biti réew mi yëpp ñoo ko déggandoo xam nañu passé mooy lan xam nañu attay passé ci charia xam nañu passé ndax mën naa jóge ci biir jóge ci biti wax nga ñu ba wax ñu jamonoy saxaaba yi xeetu passé yi amoon te bari lool waaye wax nga ni tamit du lay yéen téléspectateurs yi ngeen bàyyi loolu xel bu baax loolu du lay pour passé déedéet wax nga léegi ci sunanu abi daawuda ci xadisu sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu wax ne li ma gën a daganal ba pare gën ko bañ mooy passé li ma daganal ba noppi te gën ko bañ mooy passé kon loolu tamit passé bu mënul ñàkk moo gën fa tabarakallahu kon oustaz foofu la ñuy tegandi suñu baaraam comme nee nga am na suite duñ ci xóot lool insha allahu taala dañuy bàyyi ba émission bi jeex tàkk kon mbokki téléspectateurs yi loolu la leen seen Allô Malikia indiloon ci thème bii nga xamante ne bii ne tabarakallahu mooy passé yu bari yi nga xamante ne bii ne moo xaw ci suñu biir société ñu bàyyi ci xel bu baax al oustaz Mouhamadul Mansour xam naa dama lay delloo kaddu gi rek nga nuyu téléspectateurs yi tëj foofu la ñuy yem ak yéen insha allahu taala ba émission bi di ñëw wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jërëjëf Haj Malick ci kaddu yu rafet yi kon yéen a ngi àndoon ak seen émission bi ñoo tuddee Allô Malikia muy traité thème boo xam ne dafa soxal société bi ci côté bu mu mën a doon nekk benn tribune de dialogue ngeen di fi jànge seen diine di fi jànge seen tariqa ak problème sociétal yi waaye Haj Malick téléspectateurs yi kenn du ñoom ak téléspectatrices yi ñoom ñi nga xam ne ñoo safoo Malikia TV toog ci kanam écran bi di nuy soppe yi xanaa ñu cité ci rek Modou Fall ca ñii bi ak ku ñuy wax Fati Ñang ca Kaolack ak Badara Cissé bi nga xam ne ñii bi la nekk dañuy woote toujours ñoom di wax seen kontante ci télé bi d'une manière générale waaye ci Allô Malikia ak émission yi nga xam ne ñi ngi koy taxawee ñu ngi leen di nuyu ñëpp rek di nuyu waa Mbar di nuyu waa Malika di leen wax ne teg leen foofu seen baaraam ñu ngi leen di indil bii di ñëw fukki jigéen ak juróom-ñaar yoo xam ne booy takk soxna na nga leen fi romb bu leen takk waaye indiwaale leen solution yi nga xam ne l'islam daf ko joxe mooñaale ko nag ak aaday réew mi yu baax yi dafa leen ko cere joo xam ne du forox du daw biir waaye du nekk cere njanja kon nag foofu la ñuy tàggoo ak yéen mu doonoon seen mbokk seen xarit seen soppe Mansour El Hadji Malick Fall àndoon ko rakkam El Hadji Malick Dieng dumtum fi riayatillahi wa amanatihi wa hifdihi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu